d'habitude problème yi ngay gis ñuy am surtout diggante saxaaba yi day fekk ne ay yeneen naafiq ñoo ñëw lijjanti ko ba dugal ko ci comme Abdullah ibn Saba bi ñu doon wax ne li ko indi woon tey ci Seydina Ousmane système boobu noonu mu def ñeneen ñi duñ ci mën dara parce que dañuy jàpp ne Seydina Ousmane moom moo leen bëggoon a rey ñu ñëw pour taxaw pour fay nga gis Seydina Omar wax nañu dañ kaa rey Seydina Ousmane dañ kaa rey Seydina Omar ki ko rey mooy Abu Lu'lu'a al Majusi Seydina Ousmane ki ko rey mooy wala ki jiite rey bi mooy Abdullah ibnu Saba Ali ci boppam radiyallahu anhu dañ kaa rey Ali ñoom moom ñu ngi ko rey ci 12 weeru koor 12e jour yaakaar naa ci weeru koor lañ ko rey ci benn waay bu ñuy wax Abdurrahman ibnu Muljam kooku dakaa dóor jaase ci diggante bopp bi ci fajar fekk Seydina Ali mu ngi wër ci dëkk bi pour yee nit ñi pour ñu xëtt waaye bis boobu noonu Seydina Ali woor na ko ba ndox doog a génn àdduna te dañ kaa dóor jaase bi laa ba ci biir yuuri jaase bi egg na ci biir yuuri mais Seydina Ali yenn saa yi bu ñu lay nettali Seydina Ali ni meloon sax da nga naan non lii nii ay légende la wala mel noonu mais tellement que dafa yéeme woon ba gars yi gisee affaire bi ni mu gaañoo ni mu dangereux ba tey mu ngi toog ak nit ñi bu ñu ko nee yow Seydina Ali yaa ngi mel ne dara dalul ne wallaay noonu yi rek laay bay ñu ree maanaam mbir mi mu ngi metti lool waaye man du ma nangu mukk di jox noonu yi li ñu bëgg ci man ànd ak loolu dund na ba dog mu doog a génn àdduna Seydina Xuseyn nag parce que dañuy buñu nee dañuy jaar ci histoire yi yëpp Seydina Ali ba mu fi jógee ni Muawiya toogee ginnaaw gi Muawiya am pacte moo ko Xasan ba Xasan génn àdduna tamit dañ kaa rey Xasan ci boppam dañ kaa rey soxnaam moo ko posone loolu mooy xisa bi gën a wér ba Muawiya jógee fi ba Ousseynou toog yooyu yëpp day doon problème li ñuy bëgg a indi rek comme que ci Ashura la ñuy wax mooy lan moo waral ñu rey Seydina Xuseyn Seydina Xuseyn li tax ñu rey ko mooy jamonoom ki ñuy wax Yazid ibnu Muawiya moo nekkoon buur mooy Muawiya ba mu génnee àdduna rek doomam bu ñuy wax Yazid moo toog léegi Xuseyn dafa bañ a jaayanteeg Yazid moomu noonu ndax lan Muawiya dafa amoon ay pacte digganteem ak Xasan ci boppam pacte yu bëri Muawiya da ko doon violé daawu ko nangoo def moo tax boo xoolee sax ci muarrixuuna yi dañuy wax ne kii nu mu tudd xilaafatul amawiya amuñu benn buur bu baax lu dul ba Omar ibn Abdul Aziz génnee lu dul loolu xilaafatul amawiya ñoom ñëpp buur yi fa nekkoon ñëpp pour nga gis ci ku jub kocc problème la maanaam dañuy am ay difficultés yi ci nekk léegi nag principalu règle bi nga xamante ne moom la Xasan doomu Ali tegaloon ak Muawiya mooy que ne xilaafatu bi kenn du ko jël ci sa coobare bopp wala kenn du ko jël par doole xalifa bu génn àdduna yëpp jullit ñi ñoom ñooy toog dëppoo ne diw mooy nekk xalifa léegi nag Ousseynou moom dafa teel a seetlu ne ba Xasan génnee àdduna rek Muawiya lépp luy jox doole comme ni Abdoulaye Wade doon def ak Karim Wade lépp luy pouvoir rek nga koy teg sa doom ji mu xam ne kii ni dafa nekk di pexeel pour moom bu fi génnee rek doom ji toog léegi nag ba Muawiya génnee àdduna rek Yazid woote xilaafatu bi ne moom xilaafa bi ci moom la nekk fekk amul benn mushawara loolu nag la Seydina Xuseyn mënut woon nangu beneen bi mooy dafa gis ne saxaaba yi ñu ngi fi ba léegi te Yazid donte ne saxaaba la sax gis na Yonent bi waaye Yazid ci xale yi la bokk jamono boobu ñoom Abdullah ibn Abbas ñoo ngi fi ñoom Abdullah ibn Umar ñoo ngi fi ñoom Talxatu ñoom Zubayr ñoom ñëpp ñu ngi fi ñii nga xamante ne Talxa ak Zubayr nga xam ne dañoo bokk ci fukk yi Yonent bi bégalee woon aljana waaye moom mu ñëw rek aakimoo nguur gi ànd ak ne xamee woon nañ ko yeneeni mbir yoo xamante ne du lu jub moom mu bañ ne du ànd ak moom ci mu bàyyaa boobu noonu mu jugee ko Medina dem Màkka moom Xuseyn waaye Yazid loolu neexu ko Yazid bëggul forcer Xuseyn waaye bëggul tamit Xuseyn génn Màkka génn côté boobu noonu yëpp fekk jaayante wut ak moom parce que bu boobaa dooleem day wàññeeku ci yenn parti yi parce que dañuy wax ne sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nangu wut a jaayante ak moom léegi Seydina Xuseyn ba mu eggee Màkka rek waa Kuufa mooy waa Irak commencé di ko envoyé ay message ay lettres naan ko ñëwal Kuufa instant bi sunna mu ngi fii dee amatuñu imam ñëwal nga nekk suñu imam ñu jaayanteeg yow nga nekk suñu njiit wax jooju noonu bëri message yi bëri lool te moom bëgg naa sauver diine l'islam
parce que gis na ne kii toog ci nguur gi baaxul pour umma bi moom Seydina Xuseyn mu yónni benn cousin bu ñuy wax Muslim ibnu Aqil mu yónni ko Kuufa mu ne ko demal nga xoolal ma lettre yi est-ce que lu wér la est-ce que mu ngi jógee ko ci ay nit ñu wóor ay nit tamit ñoo xamante ne ñu am lawul manasib mooy ñoo xam ne dañoo am ay taxawaay yu am solo daal ci population comme tey fekk du ay nit ñu ñàkk bopp rek mais fekk ay nit ñu am solo lañ moom Yazid ba mu eggee biir Kuufa rek ñu ne 12000 personnes ñëw jaayanteeg moom am ñeneen ñu wax ne 18000 maanaam diggante 18 ak 12 foofu la ute bi nekk waaye borom Hidaayatu Sigaar dafa ne li gën a wér mooy 12000 personnes ñoom ñoo jaayanteeg Muslim yeneen 18000 yi pour Xuseyn la loolu mu ngi ñëw ba mu yegsee ci biir jour bi rek 12000 personnes waa Kuufa ñëw egg si ànd ak moom pour ne ko ñun ñu ngi jaayanteeg yow mi nga xam ne yow la Xuseyn yónni moom tamit ba mu gisee ful boobu noonu ni mu bëree mu bind lettre Xuseyn mu ne ko jugeel Màkk nga ñëw fii nii parce que ñii bëgg nañ la te pare nañ pour dimbalanteeg yow pare nañ pour ànd ak yow ñoom ñëpp waaye moom Xuseyn ba mu jugee Màkk pour dem parce que Màkk ba mu fa nekkee Yazid mënulu ko dara parce que waa Màkk dañoo bëggoon Xuseyn ba Yazid bu ñëwoon sax dañuy fàtte ne kii mooy amirul muminin tellement que dañoo bëggoon Xuseyn mbëggeel bu jéggi dayo parce que dañuy gis ci moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam xam nañ ni ko yenente bi sallallahu alayhi wasallam bëggee woon yenente bi daan na wax ne uma rayhaana taaya fi dunya ñaar ñi ñooy samay neexu xol lii neexal sama xol ñaar ñii la ci àdduna bi ñu koy xoolee bët boobu noonu ñoom ñëpp ñu fonk ko wekk ko waaye ba mu dogoo ne day jóge Màkka pour dem Basra saxaabi yi ñu mag ñi ñoom ñëpp dañ ko aaye ñoom ñëpp dañoo ne doo dem parce que boo demee fitna la déjà di nga indi benn différence benn séparation ci biir jullit ñi te gisoon nañ ko diggante Seydina Ali ak Muawiya te gis nga mujjul fenn waa Kuufa ñi ngay wax ni ne ñoom ñoo lay dimbali ñoom ñoo trahir sa papa ñoo trahir sa mag Xuseyn sa mag Xasan ndax Xasan jigéen bi ko rey noonu soxnaam la boo xamante ni mu ngi ko amee woon Iraq ñoom ñëpp ñu ne leen ñu ne Xuseyn waa Iraq ay kii lañ ay traître lañ dañ lay trahir dañ lay woo ba nga ñëw te duñ la dimbali bokk na ci ki ko njëkk a conseillé mooy Muhammad ibn Ali te ñu gën kaa xamee ibnul Xanafiya doomu Seydina Ali la waaye Fatima juru ko moom ak Seydina Xuseyn ñoo bokk baay Abdullah ibn Abbas moom tamit bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a soññ Seydina Xuseyn pour na toog ànd ak ne nag Abdullah ibn Abbas ci boppam dafa ànd ak Xuseyn la fekk jaayante wut ak Yazid parce que xam na ne Yazid gënut a yeey ci pouvoir bi mais instant bii nii pouvoir bi yépp moo ngi ci Yazid armée bi mu ngeeg moom boo uuteeg moom rek déjà indi nga fitna bu rëy waaye ànd ak loolu yépp nag àndul ci Xuseyn génn Màkka pour dem mu tudd Kuufa parce que xam na ne waa Kuufa tôt ou tard dañ koy trahir mooy waa Irak ci ay soññ yu bëri yoo xamante ni gis nañ ci ay wax yoo xamante ni wax yu am jeexital la ci xol yu Abdullah ibn Abbas waaye dañoo ne xëy na bu ñu koy wax day jël temps waaye daal Abdullah ibn Abbas moom xotti woon na tànk tubéyam pour rek Xuseyn bu mu génn Màkka ndax gis fitna bi mu gisoon Abdullah ibn Umar naka noonu Abdullah ibn Jaafar ñii ñëpp dañu koy woo wala ñu ñëw ci moom waxtaan ak moom Abdullah ibn Zubayr Abu Waaqid al-Laythi Abu Saïd al-Khudri Saad ibn al-Musayyab Jaabir ibn Abdullah wa gayrihim ñii ñëpp dañ ko doon ñëw di ko soññu naan ko ñun kat xam nañu waa Iraq liñ lay woo nii duñ ci sax bul dem bul ànd ak ñoom waaye moom Seydina Xuseyn lim leen doon tontu mooy ma dem xare ji feneen fu dul Màkka ak Medina moo ma gënal may takkal deretu jullit ñi ci biir Màkka kon Seydina Xuseyn tamit mën nañ cee déggee ne li daloon Usmaan dakaa dal moom xam na ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne dina am musiba bu lay dal mu xam ne musiba boobu noonu moo nekk nii moo tax même bu amee ñu ciy dee moom nangu wut ñu deewee ci diggante Màkka ak Medina mu dogu rek pour dem Kuufa dajeeg ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Kuufa jamono yooyu nag benn saxaabi yu bu ñuy wax Nu'man ibnu Bashir moo nekkoon amiru Kuufa moom moo nekkoon représentant wu Yazid foofu ca Kuufa ci Iraq ba mu yëgee ne Xuseyn day ñëw dafa woo waa Iraq ñoom ñëpp mu woo leen mu leen bu Xuseyn ñëwee bu leen jaayanteeg moom parce que bu ngeen jaayanteeg moom di ngeen indi benn musiba bu rëy mooy kane ñaari ponkalu mbooloo ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dinañ xeex dinañ xare
muy armée Yazid ak armée Xuseyn bi waaye ba mu ko waxee ànd ak loolu ñëpp waa Kuufa dañoo bañ waaye ba Yazid déggee wax jooju noonu Nu'man wax mu envoyé ko lettre pour dégrader ko pour dindi ko ci njiitu réew moomu noonu parce que day ragal aatifa boobu noonu mu am tax ba bu Seydina Xuseyn ñëwee tamit du yónni armée moom Nu'man pour mu jàpp comprendre loolu tax moom mu dindi Nu'man teggi Nu'man teg fa benn waay boo xamante ni macha allah nit la koo xamante ni dafa bëri woon fitna ab Ubaydullah la tudd dafa bëri fitna te xale la te tamit bokkul ci ñoo xam ne dañoo sopp Seydina Xuseyn moom la jël Basra boole kaak Kuufa kooku moo nekkoon waalil Basra moo doon jiite Basra mu jël Kuufa idaafa ko ci Basra mu nekk léegi déjà am na ñaari doole yu dëgër te tamit noonu Seydina Xuseyn moom Ubaydullah boobu noonu li mu njëkk a def mooy balaa kii di yegsi balaa Xuseyn di yegsi dafa dem wëri Muslim mi kii yondi woon mais Xuseyn yondi woon Kuufa moom la dem wëri pour jéem kaare ba Muslim yégee ne mu ngi koy wër dafa génn dëkk bi pour daw sauver ba kanam waaye yàlla def mu dugg ci benn kër fekk fa benn meer mu ñaan meer bi ndox meer bi may ko ndox ba mu naanee ba pare mu toog ci bunt bi meer bi ñëw ne ko looy def fii waroo fee toog comme que naan nga ba dem demal ñibbi mu ne ko wallahi xaw fi te xaw ma fu ma man la Muslim mu ne ko yow yaay Muslim mu ne ko ba mu yegsee doomu meer bi yegsi meer bi ne doom ji waatal ma ci yàlla ne doo mus a wax ne Muslim mu ngi ci kër doom ji waatal ko loolu waaye ba mu demee ci penc ma rek mu dégg Ubaydullah bii nii mooy ki nekk léegi waali Misra ak non Basra ak Kuufa dafa wax ne képp kuñ ko fekk ci biir këram dinañ la rey say njaboot yëpp te képp ku ñu ko jébbal dinañ la jox kado léegi moom mu xalaat yaayam waaye tamit mu xalaat kado bi ci la dem ci Ubaydullah wax ko ne Muslim mu ngi ci kër nangam boo demee kër nangam di nga ko fekk ba mu demee mu fekk fa Muslim ci la ko téye mu rey Muslim moom Ubaydullah ibnu Ziyad noonu la tudd Ubaydullahi ibnu Ziyad ginnaaw gi nag mu jël benn armée boo xamante ni armée bi 4000 soldats la mu génne leen ci buntu dëkk bi pour bu Xuseyn du yegsi rek ñu song ko dajeek moom waaye Xuseyn ba mu yegsee ba gis armée bi mu xam ne nii bu nee day xeex ak ñoom déjà ñoom bëriwuñu gaa waaye fitna bi day gën a bëri ndax ñu bëri ci jullit ñi dinañ dee ndax loolu mu bañ fitna boobu noonu mu woo leen ci tashaawur mooy ñu waxtaan mu ne leen ñëw leen ma proposé leen ñaari mbir yoo xam ne bu ñu ko defee jàmm dina ne ñooy ñu ne ko bismillah ñaari mbir yi lan la mu ne benn mooy ngeen bàyyi ma delluwaat Màkka wala ngeen bàyyi ma dellu ci Yazid waxtaan ak moom ñu jéem a xool ndax dinañ am benn terrain d'entente waaye Ubaydullah comme li ma wax ni nitu fitna la te tamit buuru xale bu nekkee buur day bëgg a wone dooleen mu ne ko déedéet da ngay jaayanteeg Yazid te à travers moi si man ngay jaayante Xuseyn nag mënul accepter loolu parce que déjà kii nii tooñkat nit la reykatu nit la bàkkaatkat la ba pare tamit moom moo rey cousin om ci reyin bu ñaaw boo xamante ni tooñ la mu ne ko du ma jaayanteeg yow kooku ne ko nag ñaari mbir moom na am imma da nga jaayanteeg man wa illa xeex rek mënoo ci dara Ziyad mi Abdullah ibnu Ziyad xaw ma ndax dañuy wax laanatullahi alayhi xaw ma waaye man ànduma ci loolu maanaam ngay rëbb nit waaye moom dafa ba mu xamee ne Xuseyn dafay jéem a naxanteeg gaa yi pour delluwaat ci Yazid dafa yónni beneen waay bu ñuy wax non moom ci boppam Abdullah ibnu Ziyad ngeen baal ma dafa forcé Xuseyn pour ne ko il faut rek ñu nga jaayanteeg man comme ni ma waxee Seydina Xuseyn ba mu bañee loolu mu ne ko imma loolu rek wala ñu xeex ak yow boobu nag Seydina Xuseyn moom mu ngi ànd ak 140 personnes ci waa Kuufa ñi nga xam ne ñoom ñoo ko ganale ji woon pour ñëw ñooñu ba ñu gisee
4000 personnes plus 70 ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Hussein ak ñoom 141 ñu xam ne bu ñu xeexee ñi dañ leen di rey ci saasi rek ci saasi foofu noonu dañ ko trahir ci kii carrément mel ni ku ànd ak Abdullahi ibnu Ziyad pour ne ko léegi ñun dañuy jaayanteeg yow que ne kee mooy nguur Seydina Hussein jàkkaarloog ñoom xas leen yedd leen wax leen lu nekk yéen a ma bind yéen a ma invité ba pare ngeen di may waree ni ñoom ñëpp ñu weddi ne defuñ ko carrément ñu ne ko ñoom misuñoo bind ci saata rek xelam dem ci saxaaba yi ridwanullah alayhim liñ ko doon nettali waaye ñu embargo ko moom tamit pendant ay fan yu bari ñu xañ leen lekk te am na ci ñoom ñoo xam ne li mot 20 personnes ñoo xamante ne ci xeetu yonent bi deretu yonent bi la sallallahu alayhi wasallam waaye ñu xañ leen lekk xañ leen naan kii mbalka wala teen bi nga xamante ne fa la ndox mi nekk dañ leen ko doon xañ di bàyyi xaj yi di ci naan maanaam nga koy xañ xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mais da ngay gis ay xaj dem di fa naan ñu leen di seetaan duñ leen wax dara ba affaire bi metti lool ci ñoom Seydina Hussein bisu Tasu'a bii nii mu woo mbooloo mi yedd leen waar leen fàttali leen yàlla fàttali leen àdduna bi du dara ainsi de suite def ay ñaanam ba ñu mel noonu waaye gars yi commencé di xeex ak ñoom ci mbooloo moomu noonu nga xam ne ñu ngi nekkoon 4000 et quelques personnes ñoom Seydina Hussein ñu ngi nekkoon rek 70 waaye nitu Seydina Hussein yi rey nañ 90 personnes ci kii boobu noonu ci 4000 personnes yi lu jiitu ñu leen di rey ñoom bañ jeex après nag ci la armée bi ñëw rey ñi àndoon ak Seydina Hussein yëpp ñoom ñëpp bañ jeex ba mu des Seydina Hussein kese te Seydina Hussein ba mu taxawee ci digg mbooloo bi ñoom ñëpp kenn ci ñoom amul yéene rey Hussein maanaam pare nga sax pour xeex ak Hussein waaye tellement que xam nañ importance bi Hussein am ci kanamu yàlla xam nañ importance bi Hussein am ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn ci ñoom bugguta aakimoo rey bi moom léegi ni ñu taxawee rek ñu ngi koy wër rek kenn songul Seydina Hussein tamit mu ngi taxaw rek di leen xool comme kii bi may wax ni mooy Abdullahi ibnu Ziyad dafa yóndi benn waay bi nga xamante ni moom moo gën a bon ci ñi yàlla bind min al awwalina wal axirin mooy Shamr ibnu Zu Jayshin kii jàppaleen turam kii moo rey Hussein Shamr ibnu Zu Jayshin wala ibnu Zu Jayshin kooku ba mu ñëwee fekk gaa yi ñu ngi jàkkaarloo Hussein mu ne leen lan moo tax bu du ngeen ko songu képp ku ko songul dama lay rey gaa yi commencé di songu Hussein waaye da ngay gis kuy dóor ci tànk yi ñii di dóor ci loxo yi mais kenn ci ñoom jàmm sañu kaa jàmm wala dagg boppam dóor yi ba mu mettee ba yaramu Seydina Hussein bi yépp nekkaat deret lépp naaj Seydina Hussein amatul force ci la sampee ñaari doomam yi radiyallahu anhu Chamr mi nii ñëw dagg bopp bi ku toll ni Seydina Hussein nga xam ne sëtu yonent bi la sallallahu alayhi wasallam mu ñëw dagg bopp bi carrément jël bopp bi nag yóbbu ko ci kanamu Yazid ba mu yeggee ci Yazid amaana da doon foog ne bu yeggee Yazid dina kontaan ci loolu waaye ba mu yeggsee avant sax loolu avant muy yóbbu bopp bi pour ñu wax noonu que ne foofu noonu rey nañ fa ci deretu yonent bi sallallahu alayhi wasallam 17 personnes ñoo xamante ni ñoom ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo bokk benn deret ginnaaw loolu ñu bàyyi fa ñaar mooy Ali ibn Hussein Zeynul Abidin kooku ñi xam silsila shurafaa yi xam nañ ko ak beneen doomu Hussein boo xam ne dafa nekkoon xale moo tax reyuñ ko Xasan nag reyuñ Ali ibn Xasan reyuñ ko parce que dafa feebaroon jamono yooyu noonu génn woon pour xeex waaye da ngay gis ci musiba bi nga xamante ni moom moo dal Hussein ak ni mu yéemee ak rey bi ni mu ñaawee donc dañ koy wax rek sama xel à chaque fois day fàttaliku xeet yi nga xam ne dañoo weesu ba ñu reyee seen yenent yi ñi leen yàlla def wala sax ñi nga xam ne reyuñ sax seen yenent yi waaye masala ñi rey naaqatu saalix mooy gëleemu saalix alu samud bañ ko reyee rek yàlla da leen xalak ci saasi ñii mu def leen ay golo ñii mu def leen leneen waaye nga gis Seydina Hussein mbir mi am na waaye ñii nii ci jamono boobu noonu yàlla defu leen dara kon xel war na dellu ci li yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa ma kaana allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun yàlla ne du ma mbugal nit ñi mukk feeg yaa ngi seen biir
du ma leen buggal fii ak ñoo ngi def istighfar. ñu ne altine bu jot ak alxamis bu jot dañ koy gaaral jëfu xeetam yépp, lépp lu ci baax mu eggal ko ci yàlla, lépp lu ci baaxul mu baalul leen yàlla. waaye tamit képp ku julli ci moom da ngay gis mu jugaat ñu delloo ko ruuxam, mu julli mu delloo julli boobu noonu ñaanal xeetam. kon maa kaana Allaahu li yu'adhibahum wa anta fihim feeñ na ci qissatu Xuseyn bii nii, parce que dara gënul bon mu wax ci ngëneelu Seydina Xuseyn. mu wax ne man kaana yuhibbuni fal yuhibba ibnayya haadayni fa inna allaha amarani bi hubbihima axrajahu alxaakim fi lmustadrak. mu ne képp koo xamante ne bëgg nga ma man Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga bëgg sama ñaari doom yi muy Seydina Xuseyn ak Seydina Xasan. mu ne yàlla moo ma digal pour ma bëgg leen comme niñ ko waxee woon sànq. mu waxaat ci beneen xadis ne inna alxasana wal Xuseyn rayxaanataaya min addunya firi woon nañ ko mooy ñoom ñooy li bégal sama xol. mu waxaat ci beneen xadis ba tey pour wane màggaayu Xasan ak Xuseyn. mu ne alxasanu wal Xuseyn xayru ahli l ardi baadi wa baada abihima wa ummuhuma afdalu nisaai ahli l ard. mu ne Xasan ak Xuseyn ñoom ñoo gën ci kaw suuf ginnaaw sama ginnaaw ak seen ginnaaw baay. maanaam man su ma paasee seen papa paase ñoom ñoo gën ci kaw suuf ci bépp mbooleem doomu aadama ak koo mënti doon. mu ne seen yaay tamit moom moo gën ci mbooleemu yaay yi, mbooleemu jigéen boobu. jigéen boo mënti gis ci kaw suuf xamal ne Sayyidatuna Fatima mooy sa sang, muy ci aljana ak muy ci kaw suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey mu wax ne kullu aynin baakiyatun yawma alqiyama illa aynun bakat ala masaabi alxusayn fa innaha daxikatun mustabshiratun bi naimi aljanna. mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bépp bët boo xamante ni jooy na ndax lan, ndax musiba bi dal Xuseyn ca Karbala. bépp nit koo xamante ni rek wax nañ la histoire bi wala nga liir ko say bët tooy ba nga jooy, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sa bët yooyu du ñu jooy suba yawmal qiyaama. maanaam Yonent bi junj na fii nii kon ci xadis bii nii ne Seydina Xuseyn musiba dina ko dali ndax lii nii fekk Yonent bi mu ngi dund, te Yonent bi ba Seydina Xuseyn di génn àdduna fekk génn àdduna bu yàgg. waaye mu wax ne mu ne bët yépp suba yawmal qiyaama dañuy jooy. Yonent bi amul benn bët lu ne suba yawmal qiyaama moom di nga jooy ndax jàkkare wala tiitaange. mu ne ba mu des bët boo xamante ni jooy nga ci ndax fitna bi nga xam ne moom moo nara dal Xuseyn radiyallahu anhu. waaye ànd ak loolu yëpp ñi xam nañ gëneel yi ñu tudd nii yëpp saxaaba yi xam nañ ko, ñi nga xamante ne tamit ñoom ñoo àndoon ak Yazid xam nañ ko. waaye ànd ak loolu yëpp defante ñoom Yazid li nga xamante ni def nañ ko moom. ginnaaw gi nag ci la Shamr ibnu Jayshin jëlee bopp Xuseyn bi yenu ko yóbbu ko ba Madinatul Munawwara teg ko ci kanamu Yazid di xaar xëy na Yazid pour Yazid gërëm. waaye ànd ak loolu Yazid daf kaa rëbb ne ko laanatullahi aleyk, yàlla rëbb la. xamal ne nga àndoon ak Xuseyn sax moo may gënal sax rey bi nga ko rey. maanaam man maa leen yónni pour na ngeen fexe mu jaayanteeg man, waaye ngeen trahiroon ma sax ngeen rey ko moo ma gënal ngeen jaayanteeg man. kon Yazid donte ne tuumaal nañ ko lu ñu koy tuumaal lépp ci mbirum da doon naan sàngara ak yu mel noonu, yooyu yëpp lu ci gën a bëri lu wér la ci moom. waaye que ni moom moo digle pour ñu rey Xuseyn eggul woon foofu. moom dafa yónni woon rek ay nit pour nañu fexe ba Xuseynu ñëwaat ci moom. waaye yu bëri yi ñu xewal foofu noonu, reyu Muslim, rey Xuseyn ak yi yëpp yëgu ko, ginnaaw bi ci la koy yëg. léegi nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy ahlu sunna wal jamaa, li tax ñoom gërëmuñu Yazid mooy que ne Yazid fayulul Xuseyn, maanaam àndul ci lii, waaye tamit taxul mu rey ñooñu, taxul mu teg ci ñoom benn pen. c'est comme si que maanaam xel du nangu loolu, yow àndoo ci ba pare te defoo benn pen, tegoo leen benn pen. mbir mi daal noonu la demee. maanaam moom ci li ñu nettali ci ay adilla yu wér mooy que ne digalu leen pour ñu rey Xuseyn, waaye ànd ak loolu tamit deful benn réaction buy wane ne àndu ci. ginnaaw loolu tamit mu wax benn wax moom Yazid, mu ne yow Shamr xamal ne béyal nga ma ci xolu jullit ñi mbañeel goo xamante ni ba abadan du mësa deñ. maanaam jullit ñi ba abadan duñu denc di ma rëbb wala duñu denc di ma bañ, wa xaasatan ashia. moo tax ñu tëjee benn waxu shaa'ir boo xamante ni dafa bokkoon ci shu'araawu Yazid yi. ba mu gisee boppu Xuseyn bi muy woy mu ne jaa'u bi ra'sika yabna binti muhammadin mutarammilan bi dimaa'ihi tarmila wa ka'annama bika yabna binti muhammadin qatalu jihaaran aamidina rasula. subhanallah. mu ne qataluuka atshanan wa lam yataraqabu min qatlika at-ta'wila wat-tanzila
ويكبرون بأن قتلت وإنما قتلوا بك التكبير والتهليل من يو حسين من عندنا سبوب بي عندنا سبوب يو دومو فاطمة الزهراء مونغي تك سوف مونغي تك درت manam fompuñ ko sax nettoyé wuñ ko sax lépp pour wane ne ñoom pour ñoom def nañ mbir mu rëy pour ñoom daal li ñu def moo gën a rëy mu ne wa ka annama bika yabna bintu muhammadin qatalu jihaaran aamidina rasula bañ lay rey mu ne dafa mel ni ci ñoom dañoo jàkkaarloo yenent bi di ko rey aisément parce que descendant wu yenent bi la sallallahu alayhi wa sallam te yenent bi wax na baayam ne ko sa wàccuwaay ci man dafa mel ni wàccuwaayu Haaruna ak Moussa te Haaruna frère Moussa la kon yenent bi wan na ne maak Seydina Ali am na sax xadis bu gën a cohérent boobu mooy fi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna manzilata Ali indi ka manzilati ruux fil jasad mu ne Ali wàccuwaayam ci man dafa mel ni wàccuwaayu ruux ci jëmm ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit bëgg gi mu bëggoon Fatima nga xamante ni moom moo ko gën a loon ci xeet bi yépp wax na ko carrément mu ne ko mbindeefu yàlla yépp yow Fatima yow yaa ma gën a am na ci beneen riwaaya boo xam ne xëy na liñ ko laajee ak contexte bi moo tax mu war a changer mu war a uute ak bi parce que dañ ko laajee yenent bi kan moo la gënal ci góor ñi mu ne Aboubacar kan moo la gënal ci jigéen ñi mu ne Aïcha wala aksi bi la sax kan moo la gënal ci jigéen ñi mu ne Aïcha kan moo la gënal ci góor ñi mu ne baayam mooy Aboubacar waaye ki gën a loon yenent bi sallallahu alayhi wasallam moom fekk du wut ne da nga naan góor wala jigéen mais ki nga xam ne moo gënal yenent bi sallallahu alayhi wasallam itlaqan mooy sayyidatuna Fatima doomam yi tamit ñoo gën a loon yenent bi sallallahu alayhi wasallam ak ku ñu mënti doon moo tax waa ji ne dafa mel ni dañoo rey yenent bi sallallahu alayhi wasallam ci seen tayeef mu ne dañ laa rey ndax mel ni ku maroon victoire waaye teewul victoire bi defet la woon ci ñoom te tuuti la ak doyadal ñeel alquran bi ñu def mu ne ñu ngi kàbbar di indi sa bopp bi di kàbbar mel ni kuy wane ne dañoo am victoire mu ne waaye xamuñ ne bañ la rayee ci la ñu rayaalee allahu akbar ak laa ilaha illa allah ndax yow yaay allahu akbar yow yaay jëmmi allahu akbar yow yaay jëmmi laa ilaha illa allah ndax yow yaay jëmmi yenent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf moo tax Farazda mu doon way Seydina Xuseyn mu ne allamtana sunana nabiya wa hadiyahu wa qadayta fiina bilkitaabi almunzali mu ne yow Xuseyn xamal nga ñu diine yenent bi sallallahu alayhi wasallam xamal nga ñu tamit jubam waaye tamit àtte nga ci ñun alquran ak sunna kon ku rey kooku noonu li nga rey mooy alquran ak sunna Seydina Xuseyn comme ni ñu waxee sànq mu ngi juddu ci 6e année ci hijri waaye mu ngi am shahada bi mooy martyr nekk martyr mu ngi ko am ci 60 mooy 60e année ci hijri kon bu ñu jëlee 60 mooy 3 ñaata at la dund 57 ans Seydina Xuseyn bañ koy rey kon 57 ans la am radiyallahu anhu léegi nag ànd ak fitna bii nga xamante ni moom moo dal Seydina Xuseyn li tax comme oustaz ba muy ubbi sànq mu ne warul tax mu nekk guddi goo xamante ne wala bés boo xam ne nit ñi dañ cee war a naqarlu donte ne nag dañ ciy am naqar ndax neexul ci xol ñu rey sa mbokk neexul ci sa xol ci xol ñu rey ab innocent waxuma laak nag ku toll ni Seydina Xuseyn nga xamante ni moom mooy sangu wala kenn la ci sang yi nga xam ne ñoom ñooy sangu yeneen sangu ndawu aljana yi waaye li tax ma ni waruñu bis bii nii loolu kese warul tax mu nekk bisu naqar du wut ne loolu kese rek waaye fàttaliku nañ ba ñuy wax nañ ne Seydina Xasan dañ kaa rey ci poson bu ko soxnaam posone Seydina Ali dañ kaa rey ci Ramadan Seydina Ousmane dañ kaa rey muy jàng alquran Seydina Omar dañ kaa rey ci mimbar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na àdduna xanaa kay loolu moo gën a rëy ci naqar waaye ànd ak loolu yëpp bu fekkee ne bépp musiba bu dal ci lislaam dañuy jël bés boobu noonu def ko naqar kon mën nañu wax ne bésu àdduna bi yëpp ay naqar kese la waaye jullit du màggal bés bu mu amee naqar jullit li muy màggal mooy bés bu mu amee mbégte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés bi mu génne àdduna même jour bi moom la génn àdduna maanaam 12 rabiul awal ci la génne àdduna 12 rabiul awal ci la génn àdduna waaye ñun li ñuy màggal ci 12 rabiul awal mooy gàmmu du wut génn ak àdduna Yonent bi waaye génne àdduna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy màggal pour wan la ne saa yu xéewal ak naqar dajee rek nañu fexe xéewal bi moom na ëpp doole te bés bii nii bésu xéewal la ndax waxoon nañ fi li jiitu ñi nga xam ne ñoom la yàlla teral ci bés boobu noonu depuis yeneen ci yàlla Adama ba yeneen ci yàlla Moussa alayhi salaam ñii ñëpp yàlla comme Muhammad wax na ko sànq tam yeneen ci yàlla Ayyuba nga xamante ni ci la wéree ak yeneen ñoo xamante ni kutubu lu mel ni mu tudd
damay fàtte turam de borom tafsir ruuxul bayaan jàpp turam borom tafsir ruuxul bayaan indi na histoire yu bëri yoo xamante ni ci lu jëm ci Ashura la ñoo xamante ne ay yenent lañ ak ñoo xamante ne ay awliyaaw la ñoo xam ne yàlla defal na leen tawfiq ci bés bii nii kon bés boobu noonu bés bu ñu war a màggalee la ci ay tahlilaat mooy laa ilaha illa allah ci ay tahmidaat ci sant yàlla bu baax waaye tamit ci jéggalu yàlla comme que yàlla jéggal na ci aadama yàlla musal na ci ibrahim yàlla musal na ci Muusa yàlla dimbali na ci Yunus ak yeneen kon wone na ne bis bi bésu njéggal la bésu ndimbal la bésu mucc la kon képp nit koo xamante ni bëgg nga mucc ci àdduna ak alaaxira bés a ngi boo xamante ni boo ci góorgóorlu xëy na yooyu yëpp yàlla dina la ko may beneen chance bi nga xamante ni am nañ ko ci alquran mooy jullit ñi ku ci nekk rek sa mission mooy fexe ba bay génn àdduna bi moom fekk sax nga wecc ci ay bàkkaar te yàlla wax nañu ne ba muy baal aadama ci bés bi la ko baal te heureusement wax nañu tamit baat yi nga xamante ni moom la aadama baaloo ñu répété waat baat yi mooy rabbana walamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin man teguma ko fenn waaye am naa njortu rek ne képp kuy zikar baat yi nii ci guddi Ashura yàlla dina la jéggal say bàkkaar yi jiitu ak yu mujj yëpp fekk nag ça n'a rien à voir ak koor gi beneen bi mooy ñi nga xamante ni yàlla may na leen tawfiq ñu mën a woor nañu woor bésu Taasu'a bi comme tey am na ñu ko jàppoon tey wala ñu ko jàpp suba ak tamit ñi nga xamante ne nañu jéem a dabaatal Ashura bi nga xam ne moom mooy ñëw te boobu mooy garanti bi ndax boobu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp ku ko woor yàlla baal la bàkkaat bu weesu bu dee nit ki dafa nekk ci période boo xamante ne du woor ba tey tudd yàlla kenn terewu ko nit ki boo laabeeg boo laabu ki nga xam ne tamit laabutoon ba tisbaar na jàpp continuer wala ki nga xamante ni laabutoon ba tàkkusaan na sangu laa doon wax na sangu janaabaam continuer ndax bés bi du wut ne dangaa war a woor fajar ba kii ba timis waaye jamono boo amee pour woor rek da ngay dabal da ngay jàpp ci waxtu boobu noonu nga yéene woor di nga am yool boobu noonu ñoo ngi ñaan yàlla lépp loo xamante ni ngëneel la ci bésu Ashura ak bésu Taasu'a ak muharram ci boppam yàlla nañ ko yàlla may def ñu ay jaamam yoo xamante ni jaamam yu mu gërëm la surtout jotaay bii nii nga xamante ni am nañ ko ak waa Instagram am nañ ko tamit ak suñu mbokk yi nii ñu ngi ñaan yàlla xoolee ñu fi bët bu koo xamante ni daf ñuy sopp ba abadan kon dootuñu jéppee ba ilaa yawmi diin à partir de maintenant à partir de jotaay bii nii yàlla mën na ko yàlla defal ci jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jégalu ci ñàkk fasaaxatu bi ñu ngi jégalu ci guddal bi waaye en global yépp li ñu bëggoon wax rek mooy que ne jullit ñi nañu moytu xam ne fitna yi ñëw ci ñoom yépp du bàyyeeko ci ñoom waaye ci seeni noon lay jógee ko parce que dañuy wax ne histoire yi nit ki ci la war a jàngee ku liir histoire yi bu baax rek bi dëqa di nga xam ne dara indiwul musiba bi nekk ci lislaam lu dul yahud yi ak munafiqin yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci diine bi te ba tey ñu ngi fi mooy nit ñi nga xam ne ñu ngi tuddee ñu ngi bubboo diine waaye ñu koy politiquer rek du dëgg ci ñoom ak ñoo xamante ni ñoo ngi fële ay occidentaux lañ di jéem a duggal di jéem a influencer doomu jullit ñi ci pour yàq seen i ngëm pour yàq seen diine damay wax ne solution bi ci gën a yomb nag mooy xale yi ñu jéem leen a bëgguloo diine jéem leen a jàngal depuis bañ nekkee xale bàyyi na si doon wax ne xatanaa baytu bi mu ko doon waxee mooy fi muy waxee ne indi leen seen doom yi ñu jàng si alquran depuis bañ nekkee xale mu ne jigéen ñi tamit na ngeen rëj-rëjloo ci jàng na ngeen rëj-rëjloo ci xam-xam na ngeen rëj-rëjloo buuxantee góor ñi ci lépp loo xamante ne da leen di indil kawe mu ne waxuma nag ngeen rëj-rëjloo ci ay yaram gis nga jigéen bu fekkee ne amul xam-xam amul adab amul yar lu mu nàmpal yépp ngaaka lay doon maanaam nit ku wayet rek lay doon waaye bu fekkee ne jigéen bi am na xam-xam am na diine xale bi balaa muy tollu daara sax day fekk ne bu duggee daara sëriñ bi day gaaw ci moom pour mu jàngal ko ndax lépp loo xam ne base âge la ko waroon am day fekk am na ko ba pare kon ñu ngi conseillé suñu bopp ci gën a jàppaat suñu diine bii ci jàngu ko xam ko waaye tamit ci jàngulu ko bu ñu amee ay doomi tamit ñu jànguloo leen ko yàlla defal ñu tawfiq boobu noonu may ñu islam doole bi nga xamante ni moom la amoon yàlla nañ ko yàlla joxaat bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib bu fekkee am nga loo taaliq nga taaliqal ñu ko
après ñu def ñaan incha allah ngeen jégal ñu bu baax a baax a baax ñu ngi wax salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu. waaw xam naa wax ji bu bëri naa am reconnaissance ak rafetlu waxtaan bi macha allah riche na te pour déglu yëpp xam na ne documenté wu nga def nga si gëstu def nga si jóg nit ñi suñu bopp yokk nañ ci suñuy xam-xam bu baax macha allah di la ñaanal bu baax a baax yàlla yokk xam-xam bi yokk fasaa bi yokk wér gi yokk tawfeex bi yokk lépp ñun tamit ñi nga xamante ni ñoo toogal fii di déglu yàlla may ñu ñun ñëpp ngërmandeem may ñu cofeelam may ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may ñu bëggeel ci ay njabootam comme ni nga ko waxee ci ñoom Seydina Ali ak ñaari doom yi nga xamante ni dañ leen a rey ñoom ñëpp comme ni nga ko tënkee tamit xam naa duñ ci ñëwaat sax mooy ne parce que benn événement boo xamante ne bu triste la wala bu dramatique xew na ci dañ ko war a jàpp def ko bis boo xamante ni dañ koy naqarloo parce que loolu du aada l'islam loolu moom nañ jël li positif rek bàyyi li nga xamante ne mooy li si des comme leçon bi yàlla nañ ko jëriñoo yaa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatu. sëriñ yi bu ngeen amee taaliq rek ñu ngi dégg macha allah Amadou loo jàngee ci waxtaan bi waaw dara dara aywa Cheikh Ibrahima Konte maa ngi lay ziar bu baax Amadou Saw Aïda Baye macha allah yéen ñëpp ñu ngi nekkoon ak ñun tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen ñaanal yàlla di ñaan Abbas Basum maa ngi lay ziara macha allah ñoom ndongo yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di wax amin aw Baye macha allah yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp yàlla may ñu fekkee at yu bëri ànd ak yokkute zahiran wa batinan comme li ñu waxoon rek yàlla ñu yàlla xoolee bëtëg yërmande ak ngërmande ba nga xam ne dootuñu jéppi ak lu ñu mënti def ba ilaa yawmi diin barakati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi yeesluwaat bu baax suñuy njéggal te di sàkku ci yéen ñaan bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu amin